من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين. أما بعد السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñi nga xam ni ñuy topp si Yakhine TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax di leen sant bu baax si teewaay bi nga xam ni yéen a ngi koy teewoo saa su nekk si Yakhine TV. ñu nekk nag si xew-xew bu màgg si yàlla suñu borom subhanahu wa taala, xew-xew bu rëy muy fukki fan ak juróom-ñett si weeru safar. di mbégte sëriñ bi di mbégte mboolem lislaam bi yëpp tedd kooku nga xam ne Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaanu rabbihi baaxil xadim moo dénkaane woon ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nag ma sant la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala si bis bu tedd bi di fukki fan ak juróom-ñett si weeru safar. kon moo sabab tey sunu teewaay li wàccillahi taala al karim jëmmi muhammadu rasulullahi al mahdi abdullahi al yaqin al mubarak, jëmmi Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul ak jëmmi Seydina Ibrahim maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin. di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi toog tey si jotaayu sëriñ bi, yàlla na ko sama borom doole dëgëral, yàlla na ko sama borom doole taxawu si barke maamam ju tëdd ja. waaye di siyaar bu baax sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ni tey moo toog si jotaayu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. di siyaar bu baax di ndokkale suñu jàmbaar ju mag ji di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulullahi al mahdiyu abdullahi al yaqinul mubarak sayyidil alamin toron, yàlla na ko sama borom doole taxaw bu baax a baax a baax ak mbooleem rakkam yu tedd yi di soxna Salman Aydara ak soxna bintu Suqra Aydara. di siyaar mboolem ñi topp ñëpp si Yakhine TV si bis bu mag bi nga xam ni jëm nañ ko tey muy fukki fan ak juróom-ñett si weeru safar, bis boo xam ni bisu lislaam gi yëpp la, ndax sëriñ bi li ko taxoon a jóg leeral na ko muy àgg si yàlla suñu borom subhanahu wa taala, àgg goo xam ni soo ko dajee yàlla suñu borom subhanahu wa taala ngay daj, boo dajee yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom ngay daj. la sa topp mu nekk koo xam ne day mën a ràmm mbooleem ñooñam yëpp ëllëg yawmal xiyaamatul akbar si mbooleem sawara yi yëpp. waaye tamit mu nekk xaadimu rasul fi daw mi, maanaam koo xam ne day liggéeyal muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam si liggéey boo xam ne du amati app, du amati espace, du amati temps. kon loolu moo wundu loolu tubaab naan le serviteur éternel de l'élu, paix et salut sur lui. yàlla nañ ko sama borom doolee fayal bu baax Abdul Xadim, yàlla sama borom dolli ay ngërëmam ku tedd ki muhammadu abdullahi al yaqinul mubarak nga xam ni léppam tamit Touba la, ndax moo waxal boppam ni fa Touba liman waxana fii dunya ila laaxirati. Touba ñel na di ak texe ki nga xam ni ànd na ak ñun fii si àdduna ñu jëm alaxira. waaye waxoon nañu tamit ni Touba mi ngi tàmbalee si buntu penkoom jeexee buntu sowam. kon bis bi tamit di bis bu rëy si moom, di bis bu màgg si moom, ndax 1895 bi sëriñ bi dem si géej gi waxal nañ ko ku tedd ki mi ngi tolloon si fukki at ak juróom. waaye xabaar na sahabatul kiram ñi nga xam ne ñoo ko toppoon te wama yantahu anil hawa ni bi sëriñ bi dem si géej gi ñoo ànd yoonu géej gi bépp natt buy war a dikk
moo naa ko waajal nattu sàngam a ngi ñëw fu mu war a dugg mooy dugg ba noppi mu doog a egsi loolu xabaar nañ ko. bi nga xamee ni tamit Cheikh Ibra yabal na ko fi si 1930 bi nga xam ne mi ngi waaj a dem li ko Cheikh Ibra waxoon dani ko bant bi ma mujjee dagg bi may liggéeyal sëñ Bamba maa ngi ko samp maanaam fee nga xam ne moo war a doon jana saya kon nag ma fa demal nga xoole ma ndax sama lépp leer na am déet la sa topp tamit nga dem sa jumaa ji loo fa war a def nga def ko fa ndax bu dee si wàllu jumaay Touba bi sëriñ bi dëddoo 1927 di wam sa Chine te Cheikh Moustapha al Karim doon laaj li jëm si jumaa ji nee nañu 800 000 ngurd Mouhamadul Mahdi Abdoulaye al Yaqin deble na ko 800 000 ngurd moom la deble ko jox ko Cheikh Moustapha al Karim te loolu tey soo ko doon xayma dina toll si 4 milliards. kon taxawaayam si Touba taxawaayam si ak si lépp lu laal Touba démb la mu mën si ñëpp nag ndax la mu waxoon Cheikh Ibra si 1893 bi muy jokk si moom dana ko bis ni ko tey ginnaaw nangol nga ma ne la seere ni lépp lu mbindeef di def mag koy dàq. daane ko nag du ma tëlee dara kon bi nga xamee ni sëriñ bi dem na si wam sa Chine ba ñuy dugg tam sa Chine bi ko Cheikh Ibra woloo ni ko sama borom damaa xamaloon ni bu sëriñ bi amee ñetti at barsàq naa ko fekk ñetti at yi ñaari weer a si des kon moo ko yebal Touba moom Cheikh Ibra bi nga xamee ni Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin egsi na Touba ak sahabatul kiram ndax boobu juróom la ko Cheikh Ibra wax àndal ak juróom say saaba te ñu yor njàpp bi ñu egsee si barab bi muy tey fii ñu def maam Cheikh foofu yëpp dafa wër wan penku ginnaaw daal di jublu sow bi nga xam ne ñëw na nag ba si bant bi si la daal di àgg suuf ne ñëpp nañ àgg suuf bi ñu àggee suuf mu daal di jël noppam yu tedd ya daal koy teg sa jën wa ñu daal koy muur bisu keroog ñoo nañ mi ngi ñaq tooy xepp waaye as ndiir mu daal di jóg daañuy jóg leen liñ fi indi woon mat na bi nga xamee ne nag jóg na nee na mbooleem li Cheikh Ibra naroon na fekk si barsàq lépp sama borom tegal nag kon si la daal di jóge nag def la ko Cheikh Ibra santoon si jumaa ji muy fii tey jumaay Tuubaa nekk ba mu fa jógee nag daal di wut si njaareem nag jëmonteeg ak sangam bu tedd ba di maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamee ni egsi na njaareem juróom-benn yi àndal kenn la si tànn ñi si des mu yeewi leen mu sëñ Fallou Gadiaga lam ko waxoon mooy yaay nekk sama seere li nga xam ne maa ngi koy waxanteeg Cheikh Ibra si xabaaru barsàq waaye nag néeg ba ma koy fekk ab lal nga fa na nga dugg sa biir room ba waaye na nga defub néew keroog bi Cheikh Ibra dugg see ni ko bisimilah jàmm Abdoulaye dem nga ba ñëw mun ko Waal Fall dem nañ ba ñëw mun ko loo fa gis mun ko sa lépp leer na say kër yi àjjana ak kër yi àjjana sëñ Bamba lépp wisit naa ko waaye ab dër ngeen bokkaliwul ñaareel ba mën ko gis naa fa ay gaay yàlla yoo xam ni boromi kër lañ si yàlla waaye dañoo di nga toon sa mbir ba tax ña nga taxaw seen i kanam miiru àjjana yor seen i caabi jël seen i sikkin wekk ko seen i miiru àjjana te mënuñoo dugg fii ak ñëwoon ñooñu dañu dugg ñetteelu xabaar mu ni ko mbooleem barsàq ñëpp sa jëmm ji la ñuy nekk ginnaaw bi tam mu ni ko fee nga jëm yaay nekk sa digg ba lépp luy doon sa njaboot ñoo lay wër ji muy tey ji barab bi ni mel tey ku dem si barab maam Cheikh Ibrahima Fall di nga gis mandar yi nga xam ne Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin waxoon na ko te lépp Cheikh Ibra waxoon ko si seen jotaay boobu tamit la ko Cheikh Ibra sakk woon si moom ni ko Abdoulaye mun ko Fall mun ko wër naa la pays juróom-ñaar te xamaguma yaay kan dama bëgg nga wax ma sa bopp si la ko wax ne ko Fall ndax may nga ma wax la sa bopp mun ko may naa la nga wax ma sa bopp mun ko fi ma sañ yam ak yow maay Abdoulaye mu njëkk di Abdoulaye mu mujj mboolem lu sama borom bind mi ngi sama tenk yi Cheikh Ibra tontu ko ne ko weddi ma ko sëñ Bamba sama sang ba weddiwu ko mun ko àdduna li muy yaatu yéen ñaar rek laay waxal waaye mu wëlbati ko waxaat Cheikh Ibra ni ko sunu jëmm ji moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka maam Cheikh Rafal ni ko weddi wuñ ko sëñ Bamba sunu sang ba weddiwu ko ndax gisoon naa Rasulullahi sama wa nag jëmm ja ma gisoon ak sa jëmm ji mu ne ma leen a xàmme ku tedd ki ne ko lu yàlla bind sunu jëmm jee tax wax na si fulkul masxoon ni law laa shaxsi ma axlahu laahu shay'an bu fekkul woon du sunu jëmm nee na yàlla du sakk dara si la Cheikh Ibra tontuwaat ko ne ko atum yabal ma bi ma sama borom di yoor ma war a liggéeyal Abdul Xadim damaa takk samay bagage si misaal ba war a wàcc mu woo ma ni ma boo liggéeyalee Xaadim Rasul ba liggéey bi àgg Muhammadu Rasulullahi dina la gën a si jëxëran moo tax borom barab bi ni inni xaatimu nabiyina fi dunya wa imaamul mursalina fi laaxirati kon si bisu mbégte bu mag bii nga xam ni mooy màggal gi
lii ñu nag ànd ak Yakhine TV ak sunu technicien bu mag bi Mouhamadou Abdoulahi Yakhine Niang yàlla na ko sama borom doole dëgëral di def liggéey bu am solo nga si la ñuy fas yéene di feeñal lu bëri si loo xam ne diggante ko tedd ki la di Abdoul Khadim ak Mouhamadul Mahdi Abdoulahi Yakhine ak Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ñu fàttali ko ni borom barab bi dafa waxoon ni yoonu murit yoonu batin la yoonu murit yoonu haqiqa la teg si ni yoonu murit nekkoon na moom yoonam lu jiitu sa borom di sàkk adduna waaye teg si ni yoonu murit mboolem anbiya yi seen lim téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeent borom barab bi nee na ñooñu ñëpp yoonu murit mooy seen yoon waaye mu teg si ni yoonu murit mooy yoonu mahdiyu te li anna al mahdiyu huwa muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di jëmmam ja sëriñ bi dëggal ko fu nekk si xasaayidil kiraam jaalibatul maraaxib boo demee wax na ko fi sali bi taslimika yaa xawiyu alalazi sumatuhu mahdiyu jëmmam ji lay wax boo demee si xada yaqul fada ili ya rabbi minniya ilayka kulayen min saati ridan wa shukrin lil yaqin jëmmam ji lay wax boo demee si taysir mahasirul mamoun sali alal mahdiyul huda muniri wa salliman ala siraji nuuri jëmmam ji lay wax boo demee si mafatihul bishri kubra wa salli ya hadi salatan tahdi kulli biha ala nabiyil mahdi seydina al muxtaari zil makkaana zil hisni zil fadli wa sun makkaana jëmmam ji lay wax boo demee si alxaqu min rabbikum liman bihi xaadaliyal haadil yaqin taqadumun ala jamihal muttaqin loolu la sëriñ bi wax si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul si xasida gu ñuy wax alxaqu min rabbikum kon mahdi bi nga xam ni àdduna doontu ko séntu sëriñ bi la ko sama borom wërsëgale sëriñ bi la ko sama borom jox ndax Mouhamadou Abdoulahi Yakhine nee na kenn mës sa at jamono Rasulullaay feeñ sa biir sëriñ bi di Abdoul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul moo mës a am loolu moo tax sëriñ bi ni ilaya xaadalaahu maanaam yëkku ni wala yëkkunu abadan li mumkin ni sama borom damaa womatal loo xam ni mosuñu koo womatal kenn te di yàgg bañ womatal ko keneen Mouhamadul Mahdi yu Abdoulahi Yakhine nee na bu waxee loolu sama jëmm ji tëdd jii moo tax kon lañ doon séentu dikk na dugg na si biir sëriñ bi bi muy dem tamit si wam sasun la mu waxoon ni kataballahu tabaraka wa taala anna baytullahil haram tarfahul malaykatu ila touba wa fiihi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam mahal aminul wahyi borom barab bi del siwaat wax ni wa inni aati fi xarbi dunya bi axiri zamani li afnaytu dunya kon dafa bàyyi ko penku di Hijaz di ardul Hijaz ñëw saw jant feeñ si biir sëriñ bi ak Cheikh Ibra bi ko Cheikh Ibra gisee lan la wax dane bisimilah jàmm ñetteel bi ñëw na teg si daani ko gërëm guñu yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fay sa jëmm ji te jëmmam jooju nag mooy jëmmi Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka maam Cheikh wax na ni bisimilah jàmm dan ngeen dégg Mahdiyu ñun ko Fall mu ne jëmm jaa ngi nii dem si sëriñ bi ne ko Mbàkke waxoon naa la ko tëdd naa ba guddi gis jëmm ju xees pecc ni cëpp sama ëtt bi ñu ne ma Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam a ngi noonu liggéey bi nga liggéey Abdoul Khadim ba mu gërëm la moom lañ la ko fayee moo tax Cheikh Ibra ni ko gërëm guñu yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji borom barab bi daal di wax ni olof dafa wax bu yàqu olof dani ñaari xam fekk ñett xam nee na xam naa sëñ Bamba xam na Cheikh Ibra xam na kon lii nekk na lu rëy loo xam ne yoonu murit kenn ku nekk war na see bàyyi xel kenn ku nekk war na nekk di ko saytu borom barab bi dafa wax ni war ngeen a dox ngeen jëm fi ñun donte nee na da ngaa nekk fa jant bay fenke nee na moom ma nga fa jant bay soowee nee na jaadu na ngay yendu di fanaan donte da ngay faat si diggante bi ba sa tànk nga teg ko si barab bu tedd ba ni ko Cheikh Mouhamadoul Fadil waxee radiyallahu anhu ziar si Mouhamadul Mahdi Abdoulahi Yakhine jar na nga dugg lay naaw te nekk weñ muy roppalaan loolu di naaw ak yow ba seey nga ne ko fa ñukk jëlaat beneen bu yes peq ne di ko def ba sa tànk tegu sa barab ba ndax wax na ni ñi nga xam ne sama borom bind leen ñu war a dem àjjana nee na ñoo may ziar si wa man arada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ila indi sariya tey ñu ngi si barab bu tedd bi di aynu rahmati ñaan sama borom doole faj aajo yëpp biir ak biti àdduna ak alaxira sëriñ bi alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim si 1924 la jana woon ku tedd ka Mouhamadul Mahdi Abdoulahi Yakhine ni ko yaa di al yaqinullaahi yaay ki sa borom wóolu borom barab bi tontu ko
ne ko damay bañ ñun na fekk ëllëg doon ñun sëriñ bi ne ko sagam moos ñun kuñ ñu yawa te turu Abdullahi la ko sëriñ bi woowee Mouhamadou Abdullahi al Yaqin nee na sama tur dëgg-dëgg mooy Abdullahi wa inni laysa li ismun xayru Abdullahi faqat waxaat ni wa ama haqiqatu ismi huwa Abdullahi faqat fi awalin wa axirin yal na sama borom doon lañu fayal jëmm jooju bu baax waaye ñu sant yàlla bu baax si pàkk bu sell bii nga xam ni taxaw nañ fi muy aynu rahmati di yërmande mboolem yoonu murid gi yëpp waaye di yërmande tamit mboolem lislaam gi ak mboolem mbindeef gi yëpp yàlla sama borom doon nañoo fayal Abdul Xadim sama borom dolli ay ngërëmam ndax waxoon na ni bis bi saa bu dikkatee sama borom bu koy fay da koy ful goo xam ni gàcceel na lam ko defaloon daaw tax tamit ni mboolem kuy ñoñam te nekk àjjana bu fukki fan ak juróom-ñett si safar teroo di nga gis say xéewal dina yokk te lépp bàyyi ko si barke bis bi lépp nag Mouhamadou Abdullahi al Yaqin muy tey nga xam ne tey Touba gi ñu nekk di lépp yàlla suñu borom subhanahu wa taala niñ ko waxee sànq moo tax jëmm ju tëdd jooju si Thiès wax ni Touba tàmbale na sama buntu penku jeexee sama buntu soow kon pàkk Touba di këru Touba mooy këram di moom Mouhamadou Mahdi Abdullahi al Yaqin kon la mu wax ni wa rabbi alamani bi hilmil haqiqati inni Mouhamadou rasulullahi boromam subhanahu wa taala nee na moo ko xamal si xam-xamun dëgg ni ko yaa di Mouhamadou rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye Mouhamadou Abdullahi al Yaqin waxaan ni li anna laaha jaxalani Mouhamadou rasulullahi naka sama borom moo ñu def ñuy Mouhamadou rasulullahi wa jaxalani al mahdiyu moo ñu def tamit ñuy mahdiyu kon loolu mi ngi ko wax ci téeram bu tedd bi di fulkul mashxuun al maxzuun wa zalika al kitaabu huwa kaamilun mutakamilun min rabbil alamin ila Mouhamadou rasulullahi al mahdiyu lil alamin kon yàlla sama borom doolee faj aajo yëpp si bisu tedd bi ñu jëm si pàkk bu sell bii di Touba di ngën gi dëkk àdduna ak alaxira di dëkk Mouhamadou rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ bi duppee ko turandoom nga xam ne ma nga sa digg àjjana muy sajaratu Touba mbooleem ñi nga xam ni màggal si nañu nañ jàpp ni dinañ am payam nga gën a màgg àdduna ak alaxira del siwaat nag si barab bu tedd bi rek gis ngeen ko ndox mu sell mi muy aynu rahmati nga xam ni turandoom ba sa Thiès ba sa borom barab bi wax dégg ngeen ko fa zam-zam di balee fa la nii bàyyi ko kon mu nekk sërite bu rëy boo xam ne bokk na si li nga xam ne yàlla fayee na ko sëriñ bi alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim di siyaar bu baax nag Mouhamadou Abdullahi al Yaqin ñang si taxawaayam si xaraleem ak si vision bu sori nga xam ni moo jàpp barab bi ngir lenn si waxtaanu ko tedd ki ñu indi ko fi loolu nekk na lu am solo di siyaar nag mboolem mbokk taalibe yi ñu àndal yëpp muy sëñ Mouhamadou Ndione sëñ Maodo Ndaw ak Serigne Saliou Sarr am na sama borom doole ñoo taxaw ñëpp dafa ñu xayra wal xaafiyata wa saada ca daare ni di jaay Mouhamadou Abdullahi al Yaqin barke Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil Xadim